ñu leen di gërëm bon li geste la dal ñun ñu sommes duñu mouvement duñu collectif duñu dara wa koñ bi la jeune koñ bi la ñoo yewu ñu né il faut ñu défar ben genre rue pour mëna jaar parce que gis ngeen ko instant yi bu tawé ñu mënu ñu amuñu fu ñuy jaar pour au moins am accès route principale bi donc motax ñu waxulé dañoo mer ñu suñu wa koñ bi dañoo mer motax té ñu genn ñu ne ko ta mairie bi dimbaléwul nit ñi conseil yi dimbaléwul nit ñi nañu genn ñu défar suñu yoon bi ndax ñu fu ñuy jaar ndax bu tawé ñom conseil ñu fi def dañuy wéri dem jaar tali bi c'est pas normal té fi tay ñep so xolé digënté fi be félé amna 8 conseil ma commencé ko sama bir ben d'abord ma jëmalé ko ni lo moy suñu genn tay bi kon suñu déggé wax bi moy ay conseil ñu ngi fi ni ci koñ bi mais yeen xaro len len da ngeen jog pour liggéeyal seen bop koñ bi légui tay lan ngeen soxla won lo xamantene ñom luñu leen di yokal la parce que d'accord xaro len len mais est-ce que soxla ngeen ñu relier len ci liggéey bop wala manam est-ce que soxla ngeen ñu fekk ci len ci liggéey bop wa soxla nañu fekk ci lu mu gëna gaawé wa buñ ñoo dimbalé ñu ñu defal suñu koñ wa am moyen amuñu moyen so bu sété ñuy dugg ci kër yi di abbu bel di abbu rato dañu amul moyen suñu amul suñu moyen bop duñ doon xaar sañam ñu ñew mais heure bi soxla nañ leen ñu ñew ñu mu gëna gaawé ñew jappalé ñu bala nawet bi di jëm dañu am suñu mère fu ñuy jallal suñu papa yi kon ka ren nawetan amuñu nañu gën defar seen yi koñ buñu xaar nguur gi waaw loolu lay ñaan jeunesse Kolda bi yépp nañu gën fu yaku yaku am ci biir quartier bi nañu gën équipe nawetan yaangi fi groupement yaangi de femme yaangi fi na ñepp genn buñu xol ki ndaw la ki mag la muy goor muy jigen 3e ansa bu ci mune bokku sa nañu genn ñu bok waaw ndax ñu wañi febar yi waaw salam aleikum benen yoon bi yoon ñewat nañu set ci keneen muy ko xamantene ndaw la nek ci quartier bi ñu naan buna kan mu ngi wuyo turu muskalaf nek artiste bok ci jeune yi nga xamantene aussi dañoo genn pour fayatal sen askan muskalaf salam aleikum ciar nañ la walaykum salam wa tassar may delo ziar bu baakha baakha baax di rafetlu bu baax sen teway waaw jeureujeuf ay ok bëggoon nañ xam lan moo waral seen génn bi tey parce que ñëw nañu fekk fi ngeen di liggéey ak doole ñu gis ni génn ngeen mel ngeen ni ñu mer lan moo waral seen génn bi ak lan ngeen ci jublu bon di rafetlu bu baax aussi comme ni ma ko waxee rek ci émission bi voilà di rafetlu bu baax ci seen teewaay donc xam naa ni yombul seen déplacement bi parce que xam naa yéen a ngi yoon ci yeneen bon teewaay bi du dara que mooy que ni xam nga xol bu feesee dara mënu ko wane loolu voilà lu dul jëfin donc te lii dafa yàgg du ay mbirum tey quoi à chaque fois da ngay jàll les mêmes situations mais doo ci mën dara comprendre nga te loolu dafa doon lu métti quoi donc parce que fii boo xoolee koñ bi bëri nay conseil buuna ci boppam buuna kan lañ nekk mais à chaque fois les mêmes situations ngay rencontré mooy lan insalubrité mbalit yeeg di dajaloo saleté bi doo comprendre te buuna war na mën a dépassé loolu parce que tey boo waree mën a compté conseil ëpp na fi est ce que deful ay 15 wala 16 gars yi ñu ma bàyyi ma fenn presque ci biir buuna yi boo compté sama gox bi rek am na ay 7 conseil donc tu imagines donc xoolal mag ak ndaw ñëpp a taxaw ñëpp a bañ ndax lan ngir xeex lii parce que tey à chaque fois dañuy dégg li nga xamante ni mooy paludisme bi actuellement ci nawet lañ nekk imaginel lii ndox bu taaxee wóorul frère lu nekk mën na cee am xale yi ci la ñuy foo koñ bi comprendre nga mën na ci jëlee genre feebar bu nekk ah donc moo tax tey dañoo jóg rek ndax suñu xolo fees ñu ne bàyyiñu fépp ànd ak jeunes yëpp duwa buuna simbo ñeneen ak ñeneen su ma limee jëm samay mag ak rak samay mag rek ñoo fi ne ak samay rakk xam nga donc ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal comprendre nga moo tax voilà ñu fipp rek ñu ne bàyyi ñu taxaw parce que lii suñ ko deful xam naa ni gars yi moom bu ñu yaakaar ñoom ñu def ko dinañ ñax suñu bopp parce que chaque fois fii la ñuy jàll bu ñu gisee koñ bi taax na ndox dañuy wiiri et loolu c' est pas normal dama koy wax tey suñu gisee koñ bi fees ndox rek dañuy wiiri dañuy daw teggi te du benn yoon du ñaari yoon ci koñ bi lañ dëkk te ci koñ bi lañ dëkk te ay conseiller lañ duñ ma bàyyi ma fenn sama mag yi ju fi nekk sama rakk yi duñ ma bàyyi ma fenn te yàgg nañ ko gis compétent ñoo ñu taxawal ñu foofu parce que ñun soxlawuñu dara mais ngir avancement Kolda moo ñu tax a jóg yow xam nga nu mu demee parce que ñun tey ay artiste lañu xëy na ñu tey suñu voix la ñu am mais buñ demee ba fipp rek taxaw xam nga voilà kon am na lu tax quoi kon am na li nga xamante ni naqari nañu te foog ñu xeex ko donc c' est ça quoi loolu la waral xam nga suñu jóg bi tey xam nga ànd ak sama gars yëpp sama grand yi sama mag yi sama rakk yi sama sœur yi ñëpp xam nga pour rek taxaw fii lëmm ngir mën a defar suñu koñ bi yaa yéen a ngi gis voilà depuis suba gars yi maa vraiment maa ngi leen di jaajëfal di leen ñaan ngeen tàccul seen bopp encore bu baax a baax a baax a baax xam nga di jaajëfal bi quoi tàccu leen seen bopp waaw kon moom dafa nekk artiste nekk benn jeune boo xamante ne fii ci buuna la nekk toogul rek di naan ataaya
togul rek japp bopam parce que jogna pour safara li nga xamantene mom moy problème koñam donc mom solution la ci bir koñ bi xaruñu aussi seni conseiller nek parce que amnañu au moins ñom 7 8 conseillers yo xamantene ñi ngi seen bir koñ mais xaruñu len pour liguey bi ñi liguey ñom dañu jogal seen bop di liguey muy lo xamantene lu jara félicité la légui yow lan ngay ñaax yenen jeune yi nga xamantene ñu ci yenen koñ yi té am problème yi ni lan nga len di ñaax bon man en tant que ndaw manam jeune col droit manam jeune bi nga xamanteni bon day yëngu ci walu milieu culturel donc limay ñaax jeune scolda moy ko bu len yaakar ci kenn d'abord ben que fi lepp li nga xamanteni waji nit ki def nako boko defalul sa bop kenn du lako defal bul yaakar ci kenn ci len parce que bo waré yaakar ci kenn ci len ko xeyna mu ngi yaakar fenen comprendre nga donc aduna bi mom na nga jogal sa bop nga mëna fighting sa bop pour mëna amal sa bop lepp li nga xamantene tay warna mëna taxaw ya ko wara mëna tabaxal sa bop ngir nga am ay fondement yu bax ngir nga wara mëna avancer donc jeune scolda li ma len di ñaan rek que il est temps xam nga ñu wara mëna gëna conscientiser suñu bop xam ni que ni tay wax bi dafa doy ak politicien tout temps goud ak becc ak ma len promettre li ay fenn neen dama koy wax ay fenn neen li nga xamne duñ ci jëlé salam duñ ci jëlé xala wala kasira dudul ay wax ju béré téré nañu fumu tolni limay ñaax encore gaay na ngeen jog ngir sen bop il est temps ngeen jogal sen bop kon jeunesse bi tay il paraît que nawétane amul ren kon terrain bi fi la bi yoon donc comme ni mu kalaf waxé muskalaf comme ni mu waxé na jeunesse bi yépp jog nga xamné sen terrain sen nawétane légui fi la quoi ñu fexé ba ndox bu bon bi jog fi parce que boko fi jëlé au moins di nga wañi fièvre yi nga xamantene ndox mi mo koy indi ndox mu tabi waaw mu kalaf lan ngay tejé donc limay tejé rek moy que ni di rafetlu bu baax tamet hein di rafetlu bu baax parce que tay ñun on doit faire beaucoup pour Kolda lañu am tay fuñu wara mëna dem ci kaw ci aduna c'est vrai que gaay dañuy suivre mais tay Kolda rek lañuy ndamo té lool bala nga koy xam tay ñu wara mëna nek ci ay festival yeneen ak yeneen donc yo dooma bayima fen ak yeneen ak yeneen donc xeyna ni rek ci lepp ci liggéey bi lañu bok ngir rek mëna fessel suñu yoon comprendre nga donc di wax rek gaay ga xam nga que il est temps jeunesse Kolda bi taxaw ñu wara mëna yobbu avancer lo suñu dëkk bi mu jëm ci kanam wax bi s'il vous plaît ñu wañi ko ñu xam ni ñun ñëpp ben bop lañu ñoo bokku nday ñoo bokku bay té buñu taxaw ñu soudé wu dina metti trop ki bokku fé donc je me dis que ni gaay ñi nekk ci kaw ñoo ñuy jëma jaxassé mais woor na man ñom su guddé sax ñom su guddé ñom dañuy jël ku nekk di wo moromam bay gis na fi ak ni nu mu démé yow xam nga politique nu mu salté donc non la fa démé donc lool buñu ci waré mëna fekk rek ñun ñoo wara mëna yéssu ñu bop xam li ñu taxaw jog xam njeriñ suñu askan manam li tax ñuy def te tay manam luy xaar manam jeunesse bi tu vois les jeunes manam lu leen di xaar suba ngir wona mëna tracer yoon bi ñom suñu ñëwé rek ñu xoos jallu quoi donc loolu lay la jeunesse bi di rafetlu bu baax suma limay joom quoi ñepp fi nek gaay yépp genn quoi te dama contane quoi sama xol dafa sedd xam nga di rafetlu bu baax aussi yeen tamit xam nga seen téway quoi waaw jaram ok wa tassar tv tay ñoo sersi won wa buna ñoo sersi won ñi nga xamantene ñoy buna sembo fekk fi ñeneen seen ay frère rallier len ci xex bi seen ay sœur ak ay volonté yu bax yi nekk ci koñ bi jaajeuf ba benen yoon ñoo fa